su ko defee woote bango ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur le terrain di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim rawatina fi ci région de Dakar ñu ngi leen di woo normalement ñu ngi woo Cheikh Mamour Insa Diop ak mboolem xadaraam ci bés bi di woo sang Barhamu Ndiaye ak jamaa fi yàlla Sédhiou ñun ñëpp di woo Cheikh Abdou Aziz Ndiaye ak jamaa Liwaawul Hamdu di woo Seydi Cheikh Baye Matar Ka ak jamaam yëpp ñu ngi tuddaale Baye Cheikh Tidiane Touré bu nekk fii Kër Massar macha allah ñu ngi woo Dieng Sala Baye ak borom njabootam yëpp ñu ngi woo ak Baye Am bi nekk fii Jaxaay ñu ngi woo aussi njabooti suñu papa Jim Ndiaye sëñ Jim Ndiaye jamoom Cheikh Abdoulaye Ndiaye moom mooy xalifaam ak mboolem njabooti ba Seydi Mawlaaya Cheikh Abdou Barhamu doomam jiite ko tey muy Baye Ewal ñu ngi woo muxadam yëpp bàyyiwuñ kenn mais rawatina ñu ngi woo Abdourahmane Dawal Karim di woo ñëpp rawatina muxadam yi Cheikh Ibrahim yi nekk si département de Dakar rawatina muxadam yi nekk fii ci Dakar ku mel ni Cheikh Baye Fall Al Mourchid ku ci mel ni Seydi Konte Bëgg Baye ku ci mel ni Cheikh Tidiane Sy ku ci mel ni Sang Ndiaye Jaase Baba Lamine ak mbooleem muxadam yi nekk Kër Massar ci Cheikh Omar Dem ñoom ñëpp ñu ngi woo Oustaz Alioune Ndaw Oustaz Alioune Faye Imam Malick Ba ñu ngi woo Taalibe Baye association yi ak daayira yëpp ñu ngi leen di woo rawatina waa Kër Massar comme seen bés la su ko defee ñu ngi woo le président du conseil départemental de Kër Massar monsieur Babacar Gueye ñu ngi woo aussi monsieur le maire de la commune de Kër Massar Sud monsieur Bilal Diatta ñu ngi woo monsieur le maire de la commune de Kër Massar Nord moom te fii lay amee monsieur Adama Sarr ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo secrétaire Ndiaye borom jaasa gi ñu ngi woo Taalibe Baye ak Sopp yëpp su ko defee ñu nga xam ne ñoo yore comité d'organisation bi ñu ngi woo ñëpp encore une fois Baye Thierno Tidiane mu ngi fi képp ku bëgg a bokk ci liggéey bi si organisation bi fexe nga jokkoo ak Baye Thierno Faye Tidiane ak mboolem groupe bi yàlla defal ñu jàmm waaye fekkee bés bi yëpp ak lépp. Rahmaani Rahim alhamdulillahi rabbil alamin الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالزهر gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziara xalifatu saahibil fayda Mawlana Cheikh al Islam Mouhamadul Mahi ibnu Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass di ko ñaanal yàlla guddal fanam dëgëral ko mu yàgg fi lool di jiite xadara bi ak faydu tijaaniya di ziara représentant di xalif Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim fii ci Dakar ak li ko wër di ziara imaamul fayda imam masjid Jaami Cheikh Ibrahim Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di ziara naatiqu rasmi Mahi Ali Cissé yal na yàlla sàmm leen yokk leen gërëmaande di ziara président Ansaruddin national Seydi Ali Niang di ziara di wax ci ndigalam Cheikh Mouhamadou Sirajuddin ibnu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy raisul lajna saqafiya mooy président commission culturelle Medina Baye comme ni mu ko aadawoo di ko def ci at yi passé gisoon ne gàmmu Taïba dana ñëw ba jàll te ñu bëri duñ ko yëg ñu baaxoo di oote xadra boo xam ne ci département Dakar yépp la ak li ko wër ñu dajee tudd yàlla waxtaan ak nit ñi ci Taïba fàttali leen ko bés boobu moom moo ko oote ren fii ci Kër Massar Téere Yékini ajjuma la 5 décembre loolu moo waral oote bi gannaaw loolu lu tax ñu tànn ajjuma ak lu tax ñu tànn takkusaan ajjuma mooy bés bi gën ci bés yi gannaaw boo xamee ne yàlla bi muy bind àdduna bi dimanche la njëkk a bind bi mu bindee dimanche bés bu nekk am na lu mu ci def waaye ajjuma mooy bés yi mujj yi te ku ne xam ne na ajjuma gannaaw tàkkusaan foofu waxtu nangu ñaan la Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu gannaaw boo xamee ne dajee na ak maamam rasulullahi nga xam ne dundam lépp lu ëpp 40 ans def na ko ci àll bi sëriñ bu mu dégg dem na fa di xencu yàlla ba
jëlee fa la mu fa jëlee jàll ci keneen gannaaw bu mu jaaree Qahira jaar foofu dem Makka gisanteeg Muhammad al Hindi nga xam ne fii xalwatin daayim ci la nekkoon mu ne ko dooma mën a gis waaye yow yaay doon suma maqaama demal Madina nga gisanteeg Abdul Karim As-Samani bi mu demee Madina ci Abdul Karim As-Samani bi mu fa jógee ci la ñëw Qahira bi mu fa jógee ci la ñëw Qahira xalifa bi ne ko fa daax ne ko lépp lay ut di nga ko am fa la ko garanté maqaama xutbaaniya gannaaw loolu nag ci la Cheikh Ahmad Tidiane ñëw Fès ci dëkk bu ñaan Abi Samxuun bi mu ñëwee Abi Samxuun ñetti at mu ngi tëju ci benn néeg boo xam ne 3 mètres passé wu ko wax nañ ne dafa takk buum ba mu tolloog baat bi muy wërta daa iman bu dégg bëccëg bu bëggee nelaw sax buum bi da koy xëcc mu yeewu foofu la nekk ba yonent yàlla Muhammad feeñu ko jahran na ko fa daa kulla cheikhin fa ana cheikhuka al murabbil aba bàyyi bépp sëriñ boo jàppan yow Cheikh Tidiane man maay sa sëriñ na ko xëkk am ni wér di suma wérda waa ngi noonu wérda woowu nag da cee bokk hadratul juma hadratul juma mooy xëyla la ni nga xamee ne tamit wasifa daf cee bokk ni nga xamee ne laazim daf cee bokk hadratul juma boobu moom lañ tànn ñun pour dajee ci gannaaw buñ tuddee yàlla ba nga xam ne ak zikr wal mazkur boobu fa nekk ba nga xamee ne yàlla rek mooy des su boobaa bu ñu wàccee ci tëjëliil axiir ñu waxtaanee saaxibul waxti Mawlana mi nga xam ne borom mooy borom takkusaan mu judd takkusaan alxames ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab ci Taïba Niassène wa ma adraka ma Taïba Niassène Taïba Niassène boobu nga xam ne moo jox puukare képp ku dëkk Siin ak Saalum ndax moom moo juddoo Taïba moo mujj a juddoo Taïba te Taïba boobu itam gannaaw bu mu fa juddoo ci atam 1320 tolloog 1920 tolloog 1900 tolloog atam junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ci gàddaay ak yonent yàlla Muhammad gannaaw loolu nag bi mu juddoo waajuram dem na Gàmbi def na fa ñaari at dégg nga bi mu demee Gàmbi bi mu fi dellusiwaatee nag ci Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi mu fi juddoo ba oote ba 1952 dellu na Taïba ca foofa wax fa la waxee ne la daa xawaali Taïbatin fal taturida kulla sururin abadan wa sarmada bu ma demee Taïba ci laa dàq lépp luy ay abadan lu waral loolu ndax Taïba maam alaaji moom la yàlla may mënoon ko sanc lu jiitu maam alaaji ñëw kenn mënul sanc dëkk ba ndax waxtu wuñ gasee teen bi bu guddee jinne yi suul moom moo ñëw dàq rab yi dàq jinne yi assuré dëkk bi sanc dëkk bi bënn teen bi bàyyi nag mi nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane di xalifa way juróom ne na man ba ma demee waxuma Taïba kese waaye lépp lu wër Taïba rek man nërmal naa jinne yi dàq naa leen bàyyi emut ak ñoom foofu bàyyi lépp lu yàlla bind rek oona la ci diine oona la ci fay kooku kenn amul njukka la wax na ne fa suuratu Ibrahima tëppi tazakkuran iza aaba lil mawla ali wa tafakkuran matta dafanu fi turaabi tahaddasu laqad kaana yanwi l-xayra law kaana muqsiran xayaati rumuzun kullaha wa isharatun tufassaru mahma zalika al-qabru mu'sira mu ne suma image de Baye res mu ne image am photo am melokaanam day des di fàttali doomu aadama yi waxtu woo xamee ne dellu na ci yàlla ñu di ko fàttaliku di ko waxtaan mu ne boobu mu ne nañ ma waxtaane kon waxtaanee bàyyi lu mu santaane parce que inda zikri saalihiina tatanazzalu arham mu ne moom lu baax rek la yéene woon de di leen ne gàttañ loo yow de bu fekkoon ne ñes ñi nga gàttañ loo noonu la ñëpp gàttañ loo kon àddina bi kenn du ko des te nekkul jullit wali yàlla bu oote ci xarnu 20 lu mu gàtt-gàtt lu ëpp téeméeri million tey ñu ngi ci gannaawam ñoo xam ne ñii moo leen dugal ci lislaam ñii moo leen dugal ci tarixa tijaaniya ñii moo leen dugal ci fayda tijaaniya kon kooku daawaam daawa alamiya la wax na na alawtul bihaara zaxiraati wa innani
alawtul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala daifun alilun saibun mutahammisun li yansura diina laa yuridu qitaala mun tiim naa géej tiim naa jéeri ji maanaam dugg na avion dugg na bato waruwaay wu nekk rek war na ko dëkk bu ne wàcc na fa réew mu ne wàcc na fa pour lan li nusrati diini pour dimbale diina yàlla jox ndaw ñi exemple boo xam ne bu ñëwee dañ ciy jaar kon kooku yàlla ñu ko yàlla fayal moo tax ñu ngi oo ñëpp ci xadara boobu nga xam ne danañ dajee tudd yàlla mboolem département yi danañ teew muy Rufisque seen président mu ngi nii jong ak Tëngéej Pikine département Dakar ñëpp incha allahu taala ak Géejawaay danañ ak Kër Massar Tivaouane Pël ak njaboot ak Maolana Cheikh Ibrahim yëpp dinañ ànd ak Cheikh Siraju Diin ñëw teewee fii xadra bi te loolu bu ñëwee teranga la ci réew mi sécurité la ci réew doomu aadama wala réew yaakaaru lu mooy yàlla réew yàlla rek moo ko attan yonent yàlla Suleymaan dafa nguuram dafa rëy trop mu ne yàlla may ma sa bindaa ko ngir ma dundal leen yàlla na ko doo ko man mu ne ko may ma benn at boo xam ne man maay yore seen dépense mboolem lu yàlla bind yàlla na ko mënoo ko ci at mu ne ko weer mu ne ko doo ko man mu ne ko may ma ko ci benn bés añ reer ndékke mu ne ko doo ko man mu ne kon may ma ko ci benn repas muy añ mu yàlla na ko acca defal muy togg lu ëpp weer képp ñuy togg di teg di togg di teg di togg di teg biñ toggee togg yi ëpp na comme fii ak nguur ëpp na ko mu ne yàlla nag ebalal sa jaami nañ ñëw añ benn jën moo génn ci géej ga bi ñëwee na fuuf lépp lu mu togg lépp lu mu teg ci njàpp ci lekk rek moom lekk na ko ne ko suurut lii ñettam la ci bindee par yàlla ne mu ne ko dëgg yow yàlla yow rek yaa attan say bindeef kon Sénégal ci bés boobu ñu ngi koy yaakaaral gën a yaakaaral sécurité ndax mag ñu baax ñi fi tëdd ak liggéey bu rëy bi ñu fi liggéey yu ci mel ne Alxaaji Malick Si radiallahu taala anhu tëdd fii Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu tëdd fii Imaamul Almahdi tëdd fii dégg nga Cheikh Omarul Fouti yi Taal radiallahu anhu Njaasaan Canaba ñun ñëpp liggéey nañ liggéey boo xam ne ngelawaay nañ góorgóorlu ba loolu bu mu yàqoo ci ñun nañ wax jàmm di def jàmm dañu wàññi politicien ndax politique dafa am waxtu bu waxtu yu passé nañ liggéey Seydina Ousmane biñ ko fayee discours bi mu wax sax est-ce que mën na juróomi phrase discours bu gàtt la def nañ ñun wax maanaam jëf moo ñu gënal wax kon réew mi nag dama yaakaar ne ñëpp ay politique dañuy politique ñëpp ay politiciens lañ ñëpp ay waxkat te loolu du avancer réew buñ xëyee nañ jéem a xool métier yi ñu nekk ci ca rafetal ko rafetal tamit outil yi ne ci wàññi wax ji wàññi xarabante bi xasanteeg ŋàññante loolu ca li ngay wax gëmuloo ci dara waxoo ko tamit ngir patriotisme bu fekkoon da nga koy wax ngir bëgg sa réew kon danañ ko nangu waaye da nga koy wax rek yaa toog ci wàccal ma toog wala lekkuma ci cere ji naa ko xajamal loolu nañ ko baax buñ ko bàyyiwul nag mën nañuy indil lu garaaw ci loolu yàlla buñ ci egg yàlla buñ ci egg ñun ñaan la jàmm la ñuy ñaan ci réew mi jàmm moom la ñuy ñaan ci réew mi te jàmm lañ soxla ci réew mi kon kuy wax na wax jàmm dafa mën na ni ma gisee nii dafa mel ni nit ñoom bëggu jàmm dama aadama yi seen bopp te lu xew tamit ñoo ci gën a xalaat su fekkee ne yow amoo kaaraange amoo fetal amoo dara dafa naa problème bu am tamit yaa ci gën a sànq kon nañuy wax jàmm di bëgg jàmm di ut jàmm lépp loo xam ne luy indi safaan la rek nañ ko moytu yàlla na yàlla yàggal fi kilifa yi ñu yàgg ñuy jiite yàlla na yàlla dimbale diina lislaam yàlla na yàlla dimbale bépp doole juy dimbale lislaam yàlla na yàlla damm nguur ak bani Israël yàlla na yàlla damm bépp noonu boo xam ne yaa ngi noonu lislaam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin Bismillahir Rahmanir Rahim. Nous rendons grâce à Allah
Et nous rendons grâce à notre cher Ibrahim Niass. Et nous rendons grâce à son Khalif, Cheikh Mohamedoul Mahi Ibrahim Niass, son représentant à Dakar, Cheikh Mohamedoul Amin Ibrahim Niass, l'imam de la Faïda, Cheikh Tidiane Ali Cissé, et le porte-parole de la Faïda, Cheikh Mohamedoul Mahi Ali Cissé. Nous lançons un appel à tous les talibés Baye Niass, au Khadra général qu'on organise le vendredi 5 décembre 2025 ici à Keur Massar, au niveau du terrain Yekini, organisé par notre cher Sirajuddin, pour rassembler les talibés Baye Niass à l'organisation de la naissance de Maulana Cheikh Ibrahim à Taïba Niassène, le Gamou de Taïba Niassène. Nous lançons un appel à tous les talibés Baye Niass, à tous les présidents Ansaroudine au niveau de la région de Dakar, comme le président du département de Dakar, Cheikh Ousmane Niane, le président du département de Guédiawaye, Cheikh Jim Diouf, le président du département de Pikine, Cheikh Thiam, et le président du département de Keur Massar, Cheikh. Nous lançons un appel à tous ces présidents de venir massivement avec les talibés de Baye Niass pour l'organisation de cette Khadra, pour une réussite totale à tout ce que notre cher Sirajuddin nous a confié comme mission pour l'organisation de cette Khadra et une réussite par rapport à l'événement qui est en face de nous, qui est la naissance de Maulana Cheikh Ibrahim, communément appelé Gamou Taïba Niassène. Bonsoir, je m'appelle Mamadou Mbahe Ndiaye. Je suis le directeur de la communication de la commune de Keur Massar Sud et membre de la Khadra Nasr Wal Fakhi et membre talibé Maulana Cheikh Ibrahim. Donc dans un contexte, on sait qu'on est dans un contexte délétère où peut-être le pays traverse une situation un peu compliquée, un peu difficile. Et je pense que ces genres d'événements, comme la Khadra qu'on va organiser le 5 décembre au terrain Yekini, c'est une opportunité pour appeler à la paix, à la concorde, parce que le Sénégal est une terre de paix, est une terre de vivre ensemble. Des membres fondateurs de ce pays, comme Maulana Cheikh Ibrahim, ont œuvré partout dans le monde pour la paix. Donc dans une situation difficile et dans un contexte politique un peu délétère, je pense que ces genres d'événements sont la bienvenue pour appeler les Sénégalais, pas simplement les musulmans, pas simplement les talibés Cheikh Ibrahim, mais tous les Sénégalais au travail, à la discipline, à la concorde et au vivre ensemble. Merci beaucoup. Merci. fii jeexal suñu kàddu mooy ñu ngi woo képp koo xam te ne yaa ngi nekk muqaddam Mawlana Cheikhul Islam ak foo mën a nekk ñu ngi lay woo di la invité ci méga Khadra Juma le 5 décembre encore une fois ci ndigalu Cheikh Sirajuddin. Khadra Juma bi doon am terrain ak APES moom la ñu déplacé andi ko fii ci Keur Massar kon le 5 décembre képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim fii nga war a xadara yëpp nañ tëj seen xadara si barke Baye ñu ñëw ñëpp ñu ànd ak doomi Cheikh Ibrahim yi ñu bokk ñu def xadara Juma kon képp kuy mu xale mi Baye foo mën a nekk ak taalibe Baye ak association ak soppeel ñu ngi leen di woo ci bés bi kon rendez-vous incha allahu taala le vendredi 5 décembre 2025 fii ci Keur Massar si terrain Yekini à partir de 15h yal na yàlla may ñu ak tawfiq ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin